actuellement boo duggee ci internet nga tapé ville nouvelle Lagos di nga ko gis parce que lu jëm ci tabax wax dëgg yàlla du ay naxe parce que nit ñi seen xaalis dañ koy dugal ci li nga xam ne da koy génne maintenant ñooñu bu ñëwee fii boo gisee yenn projet yi muy bloqué da ngay ñëw wax ko benn ministre mun la jox ma ci dara loolooy bloqué affaire yi nit ki bëgg a investir 200 milliards nga ne ko jox ma 30 milliards du la ko jox donc nga jël projet bi ranger dans les tiroirs donc man li may wax nii Thiès suñu ñëwee dañuy jël suuf si conseil municipal toog ñëpp toog ñu def ko rajo ñu ne ah mairie bi de am na ñoo xam dañoo bëgg a tabax 100 immeubles d'accord nañ dugal ci nangam immeuble yi su paree bépp Thiessois boo xam ni yàlla may na la nga mën a fay 60 000 francs par mois diñ ci mën a am est-ce que d'accord ngeen tubaab bi ñëw toog wala sénégalais bi ñu laaj ko ay questions yu leer nañ bu ñu d'accordee ñu jox ko ay këyitam bu ñu d'accordul conseil municipal bi woote su fekkee moom moo ëppale ay voix ñun ñu jox ko suuf si mu liggéey en contrepartie nag ñu ni ko ah y a 10 000 emplois di nga jël au moins 7 000 jeunes su ko defee koñ bu ne conseil municipal yi ngeen am ci koñ bi comme ñoom taali bu mën nañ ñëw recenser jeunes yi wala ñëw bi sax un bureau boo xam ni képp koo xam da ngay wut liggéey da ngay dem bindu au moins nga xam ne ah bindu nga suñu amee un projet précis nga ñëw mairie bi ni ah tel jàmm gën kii bindu woon na yaa ngi may dégg booy bi bindu woon na parce que maçon la kii menuisier la kii peintre la kii lële la su ko defee ñu woo la ni la ah ñëwal am na lu xew parce que dëkk aussi dañ koy organiser un pays où il y a pas d'organisation il peut y avoir bu ñu ñëwee wax naa ko ci sama programme nee naa dañ créer office municipal de l'emploi au moins képp koo xam ni am nga qualification nga ñëw bindu bàyyi sa kayit su amee liggéey ñu ñëw ni la ah liggéey am na demal fële ñu def nga def entretien ñu mën la jox donc ngeen jàpp ci lii ñuy def defuñu ko ngir suñu njariñ ñun kese parce que bu ñu yàlla dimbalee ba ñu falu bëgg nañ fii mu am pavé mbedd mi fii gis nga y a pas un seul lampadaire pourtant lampe bi 200 000 francs lay jar pour ñu def lampadaire 200 000 lay jar loolu c'est pas un rêve mbedd mi dafa war a leer tey bu fi maire bi defoon 1 million au moins wala 2 millions dina am au moins 10 lampadaires mbedd mi leer am lu muy nuru parce que nit ki même bu fekkee yoroo dara suppose nga génn sa dëkk rafet set au moins di nga am espoir di dëkk bi dana dem donc cadre de vie bi soo gisee toit bi di ko defar parce que dañuy bëgg même bu ñu yeewoo bu seen poste dara nekkul ñu am espoir mais dëkk bi boo yeewoo ni mu mel nii doo am sax envie def dara soo yeewoo tey nga gis ay bus nga ni ah bëggoon naa dem ville de mais au ma passe naaj bi tàng na mais au moins nga ne ah chaque mois bàyyi ma jënd benn carte 1500 fu mu bëgg a dem ci Thiès ma dem fa donc doo xaar bay am passe di dem parce que tey yéen ñi bëgg ngeen defi lu nekk mais parfois passe bi daf lay bloquer donc dans une ville si les gens ne peuvent pas se déplacer il faut pas y avoir de développement moo tax ma ni on va amener des bus koñ bu ne au moins am benn bus mu am ay arrêt chaque 500 mètres mu am arrêt bus bi day 500 mètres taxaw ñenn ñi wàcc ñenn ñi yéeg fu waay bëgg a dem de 6 heures du matin à 23 heures wala minuit mu dem week-end bi sax mën na dem ba 3 heures 4 heures du matin soo bëggee baali mën nga ànd ak sa gel sax dugg ci bus bi ngeen dem parce que da ngay gis parfois boo yoo xam même bu ñuy baali dañuy dox tout ça dañ koy intégrer voilà donc vraiment ngeen jàpp ci suñu gañee incha allah nii ñu ñëwee fii dañ ñëwaat ci koñ bi boobaa dañuy def programme de quartier parce que programme bi c'est un programme global ñu def programme de quartier koñ bu ne population yi wax seen doléance li ci mairie man mu def ko ñu ni at nangam nañ def nangam pendant 5 ans ñu wax leen li ñuy def ci koñ bi comme ça yéen bu ñu yegsee ci bilan bi di ngeen ne el moo ñu waxoon lii bilan bi su baaxee à 90% ngeen wooteel su fekkee defuñu 20% xëy na duñ fi ñëw parce que pour ñu mën a am lu bari il faut qu'on vise très loin Sénégal tey bu visé woon dem coupe du monde sax ni danaa dem coupe du monde dem quart de finale au moins dinañ qualifier mais déjà boo nee non ñun est-ce que qualification bi c'est compliqué doo dem dañoo waroon wax ni cette année bii année prochaine Sénégal dina dem quart de finale qualification bi doo ko sax wax mais on a même pas un terrain de football les gosses ont été éliminés parce que maña stade Demba Diop Léopold Sédar Senghor suspendre ko amuñu beneen terrain de football ça c'est une honte pour un pays et suñu sàgganul boo moytul match contre Égypte dañ koy footballaati bitim réew alors que tey ministère bi mënoon nañ dem sax France commander un gazon def ko ci conteneur parce que y a le gazon là bi ñuy lem le gazon allemand kooku am na durée de vie 15 jours yoo xam ne soxla nga koy roose parce que c'est prévu pour nga transporter ko d'un pays à un autre mais dañuy toog décaper terrain bi di
suy gazon di xaar mu kii. Donc c'est un pays où il y a aucune programmation. Ce pays peut se développer à condition que nous y croyons. Ça c'est le premier critère. Deuxièmement, qu'on ait un programme, xam exactement ce qu'on doit faire. Troisièmement, que ñu am ñoo xam nañ exactement problème am na comme bu may wax waxu bus yi gars yi ni mënul ne man leen mais loolu soxlawul xaalis. Mairie bi mooy créer société dem xool kuy jaay ay bus ñu ni ko lebal ñu. Mairie bi garantir ko 100 francs yi ngeen di fay mais chaque mois dañuy dajale 20 millions 30 millions leb ko taximan yu jaune yi dañoo leb seen i oto n'est-ce pas. attends dañ ko leb ñooñu jànguñu école sàggantuma ak ñooñu ñoo mën a leb ay oto di ko dawal di fay ndànk-ndànk sàggantuma ak mairie quand même. Mairie mën na leb 50 wala 60 bus dugal caution 100 millions li ci des 100 francs bi ngay fay 25 francs yi dañ naan moom la ñuy fayee bor bi bu 5 ans yi jeexee bor bi mat ñu delloo bus yooyu andiwaat yeneen yu bees mu ñu réformer ko wala ñu dugalaat ko ci yeneen yi tane ñu dugalaat ko ci circuit bi c'est comme ça qu'on construit un pays. Il faut ñu xam exactement ce qu'on doit faire et comment on doit le faire te incha allah buñ ci yeggee ñu doon wax ay rêve la dinañ gis parce que nee naa en 3 mois dinañ dawal bus en 3 mois dinañ def arrêt yi wan Thiès waaye plan yi ni leen bus yi am na jox leen carte bi nga xam ne bus 1 mooy dem Somme jaar Grand Thiès dem lycée dem gare routière génn fa Jaxaaw ñëwaat Diamaguène bus 2 mooy dem fii c'est pas compliqué. Est-ce que c'est compliqué? La mairie c'est l'État. On a des moyens de garantir un prêt. On emprunte 3 milliards, on va prendre des bus tout de suite et après chacun va payer. Boy, bu ñuy jàngi au lieu que seen parents yi di fay 15 000 francs taxi, ils leur achètent une carte de 2 000 nga dugg ci bus bi toog. Un pays c'est comme ça qu'on le construit. Sur 10 ans, on peut arriver à ce qu'on a mis dans le programme. Maintenant, je ne dis pas qu'en 1 an on va le faire, c'est pas possible. Ce sera un processus boo xam ne bu ñu gagné nañ ñëw ni année nangam immeuble dina pare. 3 mois yi bus yi dana daw 6 mois yi Maniang Soumaré nañ def gazon bi terrain Diamaguène bu ñu ko waa Diamaguène permettre nañ ko def gazon pour suba même chose. Donc ñu bind ko ci kayit ku ne tey employé on ne dit pas que tout le monde va travailler mais on va essayer au moins sur 10 jeunes yi doon chômer 7 yi am dara. C'est comme ça qu'on construit. Comme dafa guddi ñu jéggalu ci kii bi. jërëjëf ngeen jàppale ñu bu baax. merci.